ko def ci man lolu du tay ay wax ginaaw man mis na ko ay yow rom na ko lolu du tay dama fuy dama sof legi sosé dafa rew tantu sosé dafa beew bul tantu dafa fagné dafa xew bul tantu sosé ci kom dafa sew bul tantu est ce que lumu am dafa lew man job rek amu mata job rek matin midi soir job rek ci la xey fana job rek luma sol day nay ci dere ci la man mi la ki moy sosé sosé VIP ci dere di la man mi la ki moy sosé sou la dixé ñu dem kay Oh la la la, remedy. Oh la la la, we bundal. Sose, we bundal. We sose, we bundal. Oh la la la, remedy. Oh la la la, we bundal. Sose, we bundal. We sose, we bundal. Tay lay bundal, bo le bare rek nañu dem. Boudé may bonal soxor di nga gëna déw ak soxor Boudé may nako soxor di nga déw ak saf safal Lula jaral li ki ku bon la pour quoi soxor ni man sono la fi Sénégal ni dalay jégué di la ré na dalay wégué mayto Mulai.